dernière fois. Je pense que ça y est, c'est bon. Affaire bi moom daa mel ni. sama mbokk yi la de. ñoom la non ñoom la. naa dañ naan kii ak jaune am bii. muy saf soleil lu muy wax nii. ñoo ngi jégaluwaat bu baax a baax yaakaar naa ne réseau bi comme ni nga ko waxee rek yaakaar naa il faut que ñu bàyyi waxu féministe yeeg waxu wujje yi parce que daal seen jinne yi la ñuy yónni ñu yàqate fii lu sama téléphone bi dafa mel ni sax lu ci bëgg a yàqu dañu am pouvoir. sama téléphone bi dafa mel ni sax lu ci bëgg a yàqu donc on attend un peu que ñu ñëw pour qu'on puisse terminer juste ñu àggale ko. Voilà donc ñoo ngi tubaat bu baax a baax dafa malheureusement dafa réseau bi aussi mooy li ma wax jinne yi daal ñoo ko kii ñoo ko jaxase jinnewu kii féministe yeeg yooyu donc voilà pour rappeler rek ñi doog a dugg on était dañoo nekkoon di waxtaan ci jigéen ak femme musulmane yi ak seen doxalin ci l'islam duggoon ci wàllu polygamie wàllu mariage ak yooyu donc pour ñi doog a ñëw il y a 2 vidéos antérieures yoo xam ne pour pouvoir comprendre un peu le sens de l'aiguille il faudrait voilà peut-être après ngeen toppaat yooyu donc connexion bi moo daggoon moo tax ñu ñëwaat nii pour mën a àggali waxtaan bi. Macha Allah. Voilà yaa ngi donc woon sànq ci point bu important. balaa taal ndogoy jot donc peut-être ñu terminer rek vers 17h. C'est bien voilà donc maa ngi woon soxna je pense ci jigéen ñi ak considération bi ñuy am ci wàllu polygamie ak yooyu mooy donc moi je disais tout simplement que il faut qu'on ñu xool au-delà de ça l'amour que peut nous apporter un homme mën na am solo waaye l'amour que peut nous apporter l'agrément du Seigneur subhanahu wa ta'ala moo ko ful. Donc il faut voir derrière l'image, il faut voir comme je dis derrière le pont et ce pont mooy jaamu yàlla buñ ne jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi jigéen kon soxna suy sëy mën na ko réinterpréter à sa manière ne jaamu yàlla ci jaamu yàlla bi muy nga jaamu yàlla ci sa borom kër voilà donc que vous soyez 100 que vous soyez 4 la maximum donc que vous soyez 4 fois 2 ngeen xam ne kii leen yàlla booleel man dama ci ku mu takk aawoo ñaareel ak ñetteel man dama loolu changé wul position bi mu am sama diggante ak sama borom voilà maintenant des positions différentes ñu xam ne dama doon wax bi muy dagg dama doon wax rek ne soxna soo xam ne da nga ñëw nga fekk si ñeneen ci biir kër gi nga jàppee leen bëgg leen jàppee wujj bëgg leen jàppee kii rek yaa ngi nax sa bopp bu dee mujj gee ñëw moo tax nga xam yaa ngi nax sa bopp ndax ki fi njëkk dund na ak sa borom kër xëy na loo xam ne mënoo koo dund ak moom donc yow li la war bu fekkee ne am na way wu baax nga topp si ginnaawam ba moom li mu fa am nga mën ko am xam ne lii yëpp dafay jeex que dans fraction de at yi nii lay def lii doon débat bi mooy seeni doom ak sama doom am na ku ko bëgg sax sama doom takk na soxna dootul nekkati wujje yeeg yi te ku ko xool ci sa yaay wala sa waajur bu fekkoon ne am na soxna yu bari nga gis seeni yaay tey xëy na benn la ñuy doon ndax doom yi màgg nañ ku ci nekk xëy na ci loolu ngay dox donc dafa gaaw ñu bàyyi xel vraiment que détails yi ni yeeg li ñuy wax ay defanteeg ay rubeeg yooyu du yëfu jullit soxna si jullit dafa war a sell ci biir ak ci biti dafa war a am xel mu rafet xalaat mu rafet ñaaw njort bokk na ci li yàq diggante yi surtout diggante ñaar ñu bokk borom kër aussi déglu keneen di déglu ñu lay wax di déglu nit ñi bokk na ci li yàq parce que boo dégloo nit ñi mu yàqal la sa beneen mbokk soxna yi du tere la ko war ma nga ca du tere aussi du tere mu nekk soxna si kooku kon ngeen defar boo gisee ci nit ki loo xam ne lu la soof la bu dee may na la ko ngeen waxtaan ci ngeen trouver un terrain d'entente parce que yéen a bokk lépp seen i doom yéen ñoo bokk lépp donc dafay jar daal ñu bàyyiwaat xel ne mbir mi daal mbiru yàlla la mbiru tàggatu sa bopp ngir ëllëgi suñu borom nga daje ngërëmul yàlla
daanaka rek góor ñi ñun mën nañoo leen a considérer comme benn objet rek benn intermédiaire bu ñuy jàll rek pour jàll ci suñu borom subhanahu wa taala loolu moom jigéen ñu bàyyi ko xel mi vraiment nekk fii di defante di tontonte di ku nekk di am say clan fii ku nekk naan te loolu yéen a ngi koy def koo xam ne moom ki ngeen koy def à la fin bu nekkee ci kii mi ngi ci jàmmam bu nekkee ci kii mi ngi ci jàmmam jigéen ñi nekk noonu ci seen biir man elle me choque parce que pour lan man sama moromu jigéen may dem di noonu ak moom te jigéen ñu si bëri très souvent dañuy bëgg a ut une position si ku góor ki bu tant que ku góor ki mi ngi leen di wan daal ne ko yow yaa fi ne yow laa gën a bëgg daal ñoom dañuy nekk ci jàmm mais position boobu ci ku góor ki c'est pas le défi mooy position ci suñu borom subhanahu wa taala te loolu que la gën a toroxlu que la gën a wàcce boppam moo la loolu mooy sa rôle yow jigéen quant à ku góor ki nag moom bu wanee préférence am wala loolu moom ak yàlla la mais yow li la bu fekkee ne yow da nga nekk xëy na nga nekk koo xam ne bu dee mënoo koo muñ ndax gis nga ne yow li nga bëgg ci suñu borom sa xol attanutul ngay muñ ak diw am nga droit ne kon man mënatuma koo muñ ndax li la ci bàyyi rek mooy ngërëmul yàlla soo ko mënut a sàkku sëy bi du la jëriñ ci dara kon ñu bàyyi xel vraiment ñu rafetal diggante yi ñu sóoraale ne àdduna dafa ñàkk solo ñu sóoraale bisu ëllëg ba yomal xiyaam lu bëree bëri lu ñu fiy nekkee fii danañu fa sonal ñu bàyyi xel ne dogalub yàlla bii doomu aadama mënu ci dara ñu bàyyi xel ne bakkan bu war a judd jiitu na ay ñaareel ak ñetteel kon ñu bàyyi xel ne dogalub yàlla moo jiitu ci bépp ànd góor ak jigéen ñu bàyyi xel aussi ñun moo fi soxna yi nañ rafetal diggante yi te nañ aussi jël ci suñu dund yi def ko gàncax goo xam ne ku ne mën na cee jariñoo ci fa ñuy liggéeyee ci suñuy kër loolu moo gën a nekk défi man bu subaa bàkkaat ma def démb du ma ko def bu subaa ni ma meloon démb bu ma ko mel bu subaa xamoon naa ñaari araf subaa dinaa xam ñett loolu moo gën a nekk défi wu bu subaa dinaa ko won ne maa fi ne bu subaa dinaa ko def lii bu ñuy dem xew maa koy ëppalee sol maa koy ëppalee loolu amul benn sens parce que du la jariñ dara bëri na loo xam nit ma ngi ci attardé wu di ca nekk ci wàllu àdduna képp lay yem ëllëg si biir yàlla suñu borom subhanahu wa taala du la ci indil du la ci amal benn lu toll ni tarfatal ay ni doo ko ci am ci tuyaaba donc nañ bàyyi xel loolu quoi xam ne le défi il est autre le défi il est comme je dis tout le temps ñu repenser sur l'essentiel dans nos ménages dans nos familles aussi tamit jéem a amal suñu bopp dara c'est important ndax jamono ji mooy jamono joo xam ne jigéen ju ne war ngaa sàkku jàppale sa borom kër jàppale sa njaboot jamono ji dafa métti bañ voilà góor ñi li leen yàlla teg métti na jàppale ko te bañ koo ndamoo ndax boo ko defutoon xëy na yàlla du ko xañ lu mu ko defee te it da ngay gis koo xam ne day xëy naan may def lii ci kër gi may def laa loolu amulu la njëriñ ci ëllëg ndax mooy li ma la wax rek man sëy bu fekkee ne mënu laa yóbbal ci encore une fois xam naa di ngeen ne loolu rek maa ngi koy wax di ci insister mais sëy su la mënut a yóbbu ci ngërëmul yàlla su borom subhanahu wa taala amul sens ngay sëy te lan moo tax sëy di la yóbbu ci ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala mooy nga tegu ci li la yàlla teg te fan la yàlla teg mooy nga jël sa borom kër def ko muy sang nga jaamu ci moom mooy li ma wax jaamu yàlla ci jaamu yàlla bi kon loolu muy lu am solo defante beeg waxante bi vraiment c'est très enfantin lu ndaw la gone yi 2 ans 3 ans yi sax dépassé nañ ko donc ñu weesu loolu vraiment te dëgmal jàng dëgmal xam-xam dëgmal lu baax dëgmal ay xéewal dëgmal jaatal dëgmal yar njaboot gi ci l'islam yar njaboot gi tàggat leen ci lu baax moo ëpp solo lii ñuy def moo ëpp solo puukare woo bi xaaware woo bi boo demoon ba fa gën a duuf ci xolub nit ki nga nekk ca te nekkoo ci yëg-yëgu suñu borom subhanahu wa taala loolu du la amal benn njariñ kon nag ñu bàyyi ci loolu xel vraiment muy loo xam ne lu am solo la beneen point bi c'est un point essentiel xam naa je vais en fâcher d'autres aussi parce qu'on avait parlé de la polygamie on avait parlé du mariage on avait aussi parlé du voile ci col muraay surtout ci jamonoy koor gi je pense qu'il faudrait que vraiment les jeunes femmes surtout ngeen profitoo ci ngeen jéem a sàmmonteeg ndigal bi nga xam ne yàlla suñu borom jox na leen ko subhanahu wa taala ndax wàllu muraay moom wàllu y amul négociation y a pas de c'est une obligation boo xam ne y a pas de négociation wala su ma ko yëgee laa koy def wala su ma ko yëgut laa ko tant que defoo ko rek yaa ngi ci meru damay bàyyi ba gën a nekk maag wala maa ngi koy préparé maa bëgg su ma demee maag ak yooyu wax dëgg fa yàlla amul benn sens ndax ndigal la goo xam ne yaa ayyuhan nabi qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yudniina alayhinna min jalaabibihinna loolu la yàlla wax subhaanahu wa taala
jigéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal say soxna ak say doom ak jigéenu jullit ñi mu seeni cër te loolu ñu ràññee ko ne cër lépp awra la ci soxna ba mu des kanam ak ay tenxam mooy loxo yi ak tànk yi kon loolu ñu bàyyi xel ne y a pas de négociation possible y a pas de nii c'est une obligation ku ko deful yaa ngi ci tere suñu borom bi ku ko defit yaa ngi maintenant defin bi nag aussi c'est important parce que buñ ne la lii awra la muuraay doonul loo xam ne da nga koy def ba pare di exposer sa yaram di exposer sa jëm loolu it amul benn sens xam nga soxna waayam nit ñi dañoo xam ne on doit être à la quête du sens looy def te ca yàlla amul sens doomu aadama yi nga xam ne ñun ñëpp on périt li ma doon wax démb rek nit ak i noppam ak darajaam xëy ne mab kenn dootu ko mënal dara xëy jóge fi kon ci ngeen xam ne nul n'est indispensable boo ko xamul woon demal ci armée yi nga xool borom daraja yi borom alal yi borom château yi ñëpp a ko tëdd te kenn mënu faa yëkkati la plus petit doigt kon yaakaar naa delluwaat ci ndigalu suñu borom yii mu gën a wóor ci sellal biir ak biti bëri na ñu naan nag la ci xol bi moo am solo lu butéel bu gis nga butéel bu weex lii nii boo ko jëloon remplir ko boo ci defee bisaab day xonq boo ci defee jinjeer day couleur jinjeer boo ci defee meew day weex donc il faut aussi ñu bàyyi xel ne la ca biir moo am solo loolu pour man amul benn sens jigéen day muur ay cëram loolu mooy l'islam non c'est vrai que peut-être am na ci ñoo xam ne mën nañu am des difficultés plus ou moins loolu moom da ngay tàggatu ba yàlla suñu borom dimbali la ci weeru koor yi pour man vraiment c'est un prétexte pour ku nekk nga jaayante ak yàlla gis nga bàyyi dara dem ci dara soxna ma yaay jaayante ak suñu borom la jaayante la yàlla danaa def lii ngir yow su boobaa suñu borom xaw ma nattu la ci ndax loolu alxuraan na ko ñu ko indi ndax loolu dëgg la ci yow du dëgg ci yow kon jaayante ak yàlla daal mooy te it y a un message que je veux lancer aux femmes mbokk yi nga xam ne daal dangay gis koo xam ne parfois day nekk ci muy taalibe muy naam di wax mel ni ci sëñ bi wala di wax ci lislaam wala mbokku taalibe yi bu ñu waxee ci sëñ bi nga jug waxee xol te bu ñu ubboo surtout ci réseaux sociaux yi bu ñu ubbee sa profil rek yaakaar day tas mënu ma concevoir nga ni gëm-gëm waaw man dama am gëm-gëm waaw man murid sadiq laa dama bëgg Sëriñ Tuubaa wala ni ma ko doon waxee rek nga def soxna May mi daal di wala soxna Faatu wakaana ak xan te bu ñu ubbee sa profil nga jël photo Sëriñ Tuubaa collé ci sa photo boo xam ne profil say greffage a ngi wàcc ci suuf loolu manque de respect gënu koo rëy manque de considération gënu koo màgg tooñ aussi gënu koo rëy donc lépp lu nit di wootee rek on ne force personne ci woote lu mu mën di doon ku nekk yaa xool la nga bëgg nga nekk ca ku greffage neex nekk ca leneen neex la waaye nag bul nekk ca loolu nga xam ne daf ba pare di wuyoo loo xam ne buñ ko gisee ak tooñ la donc voilà donc da ngay gis koo xam ne day waxee xol man wala nga gis ci yenn réseaux sociaux yi ay Snapchat gis ku jël ay xasida di ko teg di wiccaxu di wuccaxi greffage di yoo xam ne daanaka rek xasida yi boo xamoon borom ba mu koy bind la mu daj ak ak fa mu jaar ak coono ya mu am ak coono yi àdduna te lépp njëriñ a tax tey ngay jël ay xasidaam di wiccax say greffage ak wane xeesal loolu sëñ bi manque de respect manque de considération ñàkk xam-xam ñàkk yar ñàkk yëg-yëg mënu koo weesu donc bàyyi leen tooñ bi daal vraiment loolu c'est un message wax dëgg fa yàlla ku ne yaa xam si yëg-yëg ci Sëriñ Tuubaa kii greffage yu mën naa ëpp yëg-yëg sax ki dul greffage yu là n'est pas la question mais bu dul woon ak doomu aadama yi kon kenn mën naa bañ a sol yére ko ne la ngay sol ci sa biir néeg boo génnee doo ko sol ci mbedd mi kon nañ bàyyi xel vraiment que il faut que ñu moytu ñu moytu lu bëree bëri ku taxaw ne man taalibi Cheikh la Tijaan ak xan la damay nangam te buñ la gisee nga am melokaan boo xam ne du loolu du Cheikh Ahmad Tidiane jàngalewu ko ma El Hadj Malick jàngalewu ko Baye Niass jàngalewu ko noonu ku ne la ngay wootewu daal buñ la fekkee na fekk muy li nga xam ne mooy dëgg gi waaye réseaux sociaux yi ku nekk identité de réseaux sociaux mooy sa identité boo jëlee photo sëriñ bi wala nga jël photo turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko ci sa couverture jël sa photo sol ci lu dang sa biir di feeñ sa karaw di feeñ nga collé ko foog ne yaa ci nekk yaa ngi nax sa bopp yaa ngi aussi wor teggin ak worma donc vraiment loolu soxna yaay c'était vraiment lu ma bëggoon indiwaat rek muy
loo xam ne nañ xam ne daal lu am solo la il faut aussi que ñi muuru wala ñi jël kol du jàpp ni ñàkk muuru rek mooy ñàkk baax au contraire da ngay gis koo xam ne xëy na du kolu waaye la ci xolam mais li ma wax rek jaayante suñ borom la xam ne lii kat mooy di wér waaw te it gis nga diine du mënoo koo pax mënoo ne tey lundi damay doon jullit mardi ma lii voilà da ngay gis souvent fois ngay gis ci ñenn ñi ci jamono ji naan la man da nga fekk nit ci muy fecc nga ne ko noo def mën a la sant Serigne Saliou kooku sëñ bi du seen Serigne Saliou ndax nekkul ci li Serigne Saliou bëgg doon jigéen sol lu dang génn ci mbedd mi di fecc ak ay moromu góor ba pare bu nga naan sant Serigne Saliou santoo Serigne Saliou sa bopp ngay sant donc vraiment il faut qu'on se le dise avec la franchise il faut soxna yi ngeen delloowaat seen xel xam ne àdduna bi daal voilà dafa yàggul te li bu fekkee da ngeen ne ay jullit laa man damay jullit damay woor kol gi nga xam ne yàlla dana la daal lii teg ko ci sa bopp te bañ a déglu vraiment ay discours égarés parce que mooy lu nekk rek inna a'maalakum binniyaat lu nekk rek intention ba ngay xool mais ñu naan la ay cheveux naturels muraay la lii muraay la te yàlla suñu borom di la wax wàllu sell wàllu noo xam ne bu yàlla wàccoon man laa fekkee noonu ni nga ne ni ngay soloo dans la vie booy kon ki wax ne cheveux naturel muraay la kon xanaa kon bu ñuy julli au lieu ngay teg kool mën ngaa jël cheveux naturel teg ko ci sa bopp loolu c'est une question donc yooyu yëpp c'est des discours égarés yoo xam ne amaana ñàkk tawfeex a tax nit di ko wax mais li am solo daal mooy ñu xam ne yàlla daf ñoo woo ci son message muy message bu yërmande di message bu sell di message bu mbaax nañ ci góorgóorlu wax ne man maay muuru ma baax wala non nañ laayante biire ci laayante biir la mën a am nit ki bu nekkee ci lu mu war a nekk nga laayante biir ko ndax yow mii muuru mën naa am nga doy na waat kon ñu laayante biir rek xam ne daal muuraay moom c'est une obligation dans l'islam soxna bu nekk ci diine war nga koo def ku ko deful soxna May waxtaan bi am na solo lool parce que dama bëgg am benn laaj bu ndaw bu ma la laaj c'est ça day coupé balaa bi xam naa defar ndogu jot man bëggoon naa laaj la benn laaj ba nga xam dama ci bëgg une réponse précise benn réponse ba nga xam te ni bu ëllëgee man sama personnellement sama bopp du ma ci amati xel ñaar par exemple boo nekkee di sëy ak sa jëkkër yaay digal la dara sa jëkkër ni la bul ko def boo ko kan nga war a déglu si par exemple yow yaa ngi si sëy bi yaa ngi sa kër borom kër di def dara sa yaay bi la jur sa yaay yow wala sa papa kenn ci say waajur ni la def loola dara la nga xamante ni xaj na c'était juste un conseil mais dafa ni la defee ko nii ak nii nga dem sa jëkkër ni la déedéet bul ko defee noonu defal ko nii maanaam teg gi di sa yaay wax ni la man maay sa kilifa te nii laa bëgg nga defee ko dans ce cas là mais après xam naa dinaa repousser yëpp def ko benn voilà c'est revenu donc soxna Maria dafay laajte ndax nit ki bu la sa borom kër joxee ndigal waxee ne lii laa bëgg ku mel ni sa yaay waaw waxtu tàkkusaan jot na donc on va arrêter dans 5 minutes pour mën a bu dee sa yaay jox na la ndigal sa papa aussi jox la ndigal kan sa borom kër aussi jox la ndigal kan nga war a topp voilà muy une question bu am solo bu essentielle boo xam ne war nañ cee wax lu leer borom kër moom mooy kilifa waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne su ma doon wax kenn mu sujjóot ci bu ma doon wax doomu aadama mu sujjóotal doomu aadama soxna laay wax mu sujjóotal borom këram te loolu am na xisa bu am solo boo xam ne am na ci nit ku waajuram feebaroon buy waaj a faatu mu bëgg ko dem seeti waaye borom këram jox ko ci ndigal mu demul ba mu demulee ba waajuram bi faatu ñu xamal ko ne ko ñàkk dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ko ne ko ñàkk dem ba waajuram faatu dégg ndigalu borom këram googu mu dégg tax na suñu borom jéggal waajuram bépp bàkkaar bu mu amoon donc mooy lu am solo donc entre ndax sa borom kër bu la joxee ndigal ak sa yaay bu la joxee ndigal loolu pour man c'est même pas une question borom kër bu la waxee ne bul seeti sa yaay sa bul seeti sa yaay looloo wér man loolu laa gëm ndax maintenant après nag y a débat ci parce que bu ñu contextualiser moom xëy na bëri na loo xam ne mais nit moom tant que yaa ngi naan su ma ko joxee tous les droits nii dafa am loo xam ne yàlla moo la ko wax dafa am loo xam ne yonent bi saa xam da koo dëgmal dafa am ñoo xam ne ñun ñi nga xam ne nee nañ ay taalibe lañ sëriñ si dañ koo wane ci lu wér sa borom kër bu ne la bu leen la defal nangam sa yaay ne la defal nangam li la sa borom kër wax nga war a def du début à la fin du bout au bout looloo wér
mooy lii delluwaat rek ci li ma doon wax sànq rek boo ma ne benn ma ne la fukk ak soo ma waxee lii ma tontu laaj man ak yow nit laa ngay nit ak soo wuyoo téléphone ma wuyu téléphone soo génnee ma génn gis nga loolu soxna su koy def bay boo nga tas sëy bi dem toogal sa bopp parce que li ngay def amulu la njariñ ëllëg yow mal xiyaam subhanahu wa taala du la li yàlla mi ngay sàkku ci sëy bi du tax nga am ko bu du woon yàlla rek ngay sàkku ak ngërëmul yàlla rek ngay sàkku li ngay defal sa borom kër yëpp mën nga koo defal sa bopp boo wàccee bañ a nekk ci waañ wi di togg wala boo wala coono gi ngay daj ci moom nga bañ ko daj ci moom yàlla ngay sàkku ci moom moo tax muy toog ngay def te nga koy def ak yéene encore une fois soxna Maria may waxaat foofu ñi toog naan waaw sa borom kër bu wàccee may def lii di kaas du def dara du nii gis nga lépp looy def te àndoo yéene bu rafet yàlla du la ci fay dara boo nekkoon bis bu ne nga togg mën a nee naa la mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo leen di topp di leen roy tey matt mi ñu daan toggee sax ñoo ko daan taxani fii da ngay taal sa cuisinière boo joo moo ñoo tayoo n'est-ce pas donc du coup boo koy def aussi te àndoo ci ak yéene naan xool ko rek mi ngi toog maa ngi sonn boo koy teg bool bi ak fitna wala nga teg ko ak xol daanaka doo ci am benn tuyaaba encore une fois tuyaaba googu nag su taxul ngay def bu dee àdduna rek a tax ngay def am sëy bi amatul sens amatul benn sens donc borom kër moom donc mooy li ma doon wax rek il faut aussi ñu bàyyiwaat xel vraiment loolu mais góor ñi aussi ñu bàyyi xel ne soxna yi cër boobu ñu leen di jox mooy li ma wax rek bu jigéen ñi tegee góor ñi fa leen yàlla teg góor ñi teg jigéen ñi fa leen yàlla teg rek sëy bi dina yomb te dina oyof te dina am barke bu ci nekk encore une fois ma terminer rek sur une question 10 minutes parce que même pas 2 minutes parce que julli jot na ci labat maanaam bëgg di jamono ji nga xam ne yaa ngi bëgg soxna déjà ki amul soxna di labat soxna nañ bàyyi xel ne kii nga bëgg a sàkku di ko takk mu nekk sa soxna ëllëg si biir di jural say doom dara jarul yàkkamti vraiment nit ak góor ak jigéen dañu war a moytu lu bëree bëri ndax gis nga diggante li araam ci yéen sëy bi koy daganal lu ndaw la kon ñuy moytu vraiment yenn proximité yi ak te dafa am solo parce que c'est des questions yoo xam ne da ngay gis ñoo xam ne surtout ci société bi série télévision yi télévisé yi ñuy gis léegi nga xam ne comme tubaab yi la ñuy dund ku lay labat sax jàpp ne am na tous les droits wala nii loolu taxawul ab jullit soxna jullit boo amul borom kër ku lay labat bu la seetsee na toog ci sa saalu yaay bul wéet ak moom nit ki ku lay labat te takku la waru leen a joxante loxo bay àgg feneen loolu mooy li am mais nit ki di lay labat ngeen di ànd fu ne ngeen fay dugg fu ne ngeen fay génn mel ni borom kër ak soxna sëy boobu dafa doy waar te jigéen ñi nag ma wax leen bari na cër boo xam nit dina leen ko jox ma ngay jógee ca ba mu lay bëgg soxna il faut ngeen am fulla ak fayda ak jom ak respect ci seen jëmmi bopp ba ku leen gis man leen respecté mais nit di la labat ngay bëgg àgg ak moom fenn fii wala nga koy def comme borom kër yooyu taxawul ku bëgg am soxna na takk beneen kii bi aussi mooy yow boo fekkee da nga am ku am borom kër aussi mu lay labat benn yow nga nangu ne nangu nga mu labat la te am na soxna bu ñëwee di la wax ci soxnaam yu ñaaw bis boo sëy ak moom yaa ngi dugg ci guta góor guy ñëw di la sama soxna nii lii laa manqué nii baaxut góor bu lay bëgg si dalay il faut nga nangu ko ci cër ba muy jox soxna sa mbaay yi soxnaam su njëkk ci nga koy mën a liwee lu am solo la mais góor ñi aussi ñu bàyyi xel ne soxna aussi boo koy bëgg di ko la ngay daj ci moom ak la nga koy wan ci début ba boo duggee ci biir aussi bëgg koo wan leneen loolu du jikko ju nit ku baax mais di bëgg soxna di ko wan ak lu ne nga koy wan lu ne nga koy defal mbaax tabe laa biir yaru te bis boo ko jëlee soxna mel ni boo ko gisee gis say butit loolu du yëfi nit ku baax wax dëgg bàyyi leen soxna yi ngeen di tooñ ndax loolu it ci tooñ la bokk vraiment ndax nit koo xam ne dafa jàpp ñàmburam nga fekk ko ci kër waajuram jël ko yóbbu ko bëgg koo fitnaal teg koy pression teg koy stress teg ko jafe-jafe àdduna te loolu lépp sa bakkan bi doo nga ko teg taxawul fenn donc il faut ñu bàyyi xel ku ci nekk ci ñun rek xam li sa warugar nga def ko donc yow ki nga xam ne aussi da ngay am soxna ba pare di bëgg beneen soxna bis boo demee ba am rek ne bëgg nga ko rek war nga ko mën a jël soxna mais am soxna bàyyi ko ci sa kër di def ay relation 1 année 2 ans ak beneen soxna sa ngay àndal noonu amul fula yow mi ànd ak moom amul fula nit ki bu fekkee am nga ma xaama ne yow gis nga keneen koo bëgg da nga koy def farata soo xamee ne mënagoo ko nga téye sa bopp bañ a xool leneen ba nga koy mën soxna yaa loolu aussi lu am solo la donc pour résumer daal l'ensemble jigéen dafa am attribut yu am solo ci diine ci l'islam dafa am taxawaay bu am solo ci diine ci l'islam dafa am taxawaay bu am solo ci société bi ci àdduna sonn loolu nag lépp di këpp ci kawam lépp nekk ci ñaari mbaggam yi
kon nañ leen yërëm nañ leen suturaal te ñun ci suñu biir nañu laayante biir nañu jàppante nañ doon benn nañ bàyyi ruube yi di ko wax ji di waxee nañ bàyyi gaañante bi nañ bàyyi gajjante bi nañ bàyyi lëndëmante bi amululu njariñ bu jigéen ñëpp jàppandoo woon di benn góor dootuñu yëpp bu jigéen ñëpp di jàppandoo woon ci benn ñëpp àndandoo ñëpp de doon benn say kon lépp dina mën a baax waaye diw gis nga wujje yi mi ngi sax ñuy bokkul jëkkër wujje yaa ngi ci bureau yi wujje yaa ngi ci voisinage wujje yaa ngi ci lu ne diw am na diw fitnaal sa borom kër il faut ma am nangam ki am na ceenu or il faut ma am ko ki am na oto il faut ma am ko xamul ne loolu taxawul nit da ngay am voilà da ngay responsable par rapport à ça ba pare lépp lu la suñ borom may rek nga doy loolu di sàkku mu may la leen nag waaye lim la may te xool tout le temps ngay bàyyi xel ki nga tane te bul bàyyi xel mukk ki la tane ndax àdduna noonu lay wéyee day am ñi toll fii am ñi toll fii am ñu toll fii soo nekkee fii na ne ala kulli àll ñu toll fii laay jamlanteel yaa ngi nax sa bopp yaa ngi tooñ ñi nga bokkal kon ñu taxawaat ci loolu ci pas-pas boobu rek ñu nekk si sëy yi ñu xam ne seen sëy yi du ay fo ñu góorgóorlu ci ngi leen yàlla boole ñu tarbiwu leen jigéen soxna Maria mook sëriñ ñoo yem mën ngaa góor goo xam ne xëy na doxalin wa taxawul woon mu demee noonu nga defar ko ba ëllëgi si biir nga defar ko mooy nga wan ko ngor goo xam ne moom dina ci sukkandiku ba faaw ngir baax ñi nekk si wàllu liggéey aussi ñoo xam ne seen liggéey bi lu muy am solo seen sëy moo ko ëpp solo donc wàcc liggéey dem di jëli po ak di defi after work te sa borom kër nekk ci kër ga dara gënu koo ñàkk fayda il faut nga doo ci am dara donc voilà soo wàccee sa liggéey demal sa kër la war ci sa borom kër nga def ko ba mu mat la war ci sa njaboot nga def ko ba mu mat boo desee ndax sama waajur day wax ne ñett yii nit ku ne war naa sàmmanteeg moom te bu ci nekk bul ñee sa morom mu ne boo xëyee bis bi da nga koy xaaj ñett benn bi nga jox ko yàlla ci wàllu jaamu yàlla bi ci des nga jox ko liggéey bi ci des nga def jox ko sa njaboot ku ci nekk rek war naa gis boppam te du ñee ba ca des donc voilà ñett yooyu donc mu nekk lu am solo te ñun jigéen ñi ñoo mën a gën a jëmmal gën a fësal vraiment l'islam ak pureté wu diine ci laayante biire ci mbaaxante ci defle lu baax ci yaatu jigéen day yaatu dënn day tabe day mën a joxe ñam day mën a day ku ko gis rek am yaakaar ci moom ku ñëw ci aw yow am yaakaar donte 100 francs nga koy jox moom nga am jox ko bañ a neenal kenn bañ a néewal kenn yàlla suñu borom di ñaan nag yàlla suñu borom gën ñoo xiirtal ci lu baax ndax Sëñ Abdoulaye Jàmbaaje du doon wax naan ku baax amul ku yàlla dimbali rek moo am yàlla ñu yàlla dimbali ci ñu mën a teewee taxawee cër bi nga xam ne suñu borom jox nañu ko soxna Maria nit lu am solo la di tuubal mbokk yi bu baax nag ci dagg-dagg yu bëri yi xam naa wax ji lu ci jub ñu xam ne ndimbalul yàlla la lu ci dëng ñu xam ne May Mbàkke moo amul xam-xam xamul dara moo tax voilà di santaat soxna Maria nag bu baax ci initiative bi parce que lu am solo la di remercier ñëpp bu neexee yàlla incha allah lii rek moo fi am échange est-ce que bu ñuy échange xëy na man li ngay wax li mën naa ci defaru yow li keneen di wax mën nga ci defaru donc ànd moom dama ne communauté bu toll nii jot na pour ñu jàngalante jot na pour ñu échanger ci lu baax parce que kenn ku nekk ci àdduna ci da ngay bëgg di def ci lu baax di jëf sa kaw ay ci dara inshallah ñu ngi lay jaajëfal bu baax nag ñu ngi jaajëfal fii la bu baax kontaan nañ fii la bu baax soxna lépp loo fi wax ci lu baax yàlla na ko yàlla def yiw toog ci la ko sotti sa njaboot sotti ko mboolem jullit inshallah amiin bak soo xaj inshallah noonu lay te lu am solo la encore une fois di santaat bu baax et puis di encourager la page c'est une initiative boo xam ne am solo la di ñaanal rek képp koo xam ne yaa ngi ci dugg soxna yi borom xol yu métti yi ci jamono yi borom xol yu lëndëm yi ci jamono yi ñi nga xam ne ñi ngi toog seen néeg peut-être am problème am jafe-jafe yàlla na yàlla fëgg seen bopp yàlla na yàlla leeral aussi seen perspective te ñu bàyyi xel ne rek fu mu méttee lool rek bàyyil xel ne suñu borom subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne sa porte n'est jamais fermée te boo ko tàllalee sa loxo yàlla mën na la féexal nañ bàyyi xel ne benn am na ngelaw bu neex am solo boo xam ne day ëpp xol te loolu mooy tuubal yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci waxtu yoo xam ne waxtu yu yoo xam ne yu wéet la nga koy wéetal di ko tuubal di waxtaan ak moom
ngir say jafe-jafe àdduna ndax dara dàqul yëg-yëg bi nga xam ne ki dina ko am ci digganteem ak boromam te loolu alal du ko jënd taar du ko jënd waaw ñu bàyyi xel loolu di santaat bu baax mbokk yëpp di leen baaluwaat ak ci koor gi bu baax a baax lu ñu ak lu ñu yëgul ndax kuy wax moom ci public di xaw a am jafe-jafe di baalu ñëpp ak di baalu ñëpp ak di ñaan suñu borom boo la ñu jégal te defal ñu ay tawfeex soxna mariage di santaat bu baax a baax kontaan nañ lool sant nañ bu baax a baax à la prochaine inchallah nuyul ma ñëpp dinañ ko dégg inchallah jaajëf merci am na solo